sëñ Mountakha ñëpp la bëgg ñu jariñoo li mu yéene Macky Sall moom la bu yéene Bassirou Diomaye Faye mais sëñ Mountakha sëñ Touba rek moo yitteem bi mu toogul fii mu toog di sëñ Touba nekk feek sëriñ Moustapha Dakar daan wax ne saa moo lu jublusee àndutuma ak xel àndutuma ak jikko taxaw sëñ Baara taxaw sëñ Sidi Mokhtar kenn gisul sëñ Mountakha muy dajal alal wala muy tabaxi kër wala lenn di yitteem lu du jàng alxuraan ak jaamu yàlla moom jàpp na ne bu jógee 4 heures du matin ba tàmbalee jàng alxuraan ba julli ba def li mu war a def ba ni muy demee ci liggéey ba sax la ko tuddee muy taalibe yi jàpp na ne su defee loolu rek addunaam baax na ku amul yitte ci àdduna nga xam ne bëggoo ay oto bëggoo ay kër lan lay faree ci ab politicien waaye nit ñi nañu yeewu ci àdduna Sëñ Mountakha mi ni nga def jàngat ku bëggul kër bëggul oto bëggul dara Sëñ Mountakha bëggul dara wax na ne talu ko woon te tey jii la raw Sëñ Tuubaa rek moo yitteem ñu di ko tuumaal ci réseaux sociaux dafa def lii su waxee asgoor ba noppi nga gën dagg la neex nga teg ko ci mu bàyyi rek xam ne yàgg-yàgg Sëñ Tuubaa mi muy liggéey dana ko fay Sëñ Tuubaa Sëñ Mountakha mi waaye dafa baax waaye ay bu doon keneen li ko nit ñi wax koo xam ne boo ñëwee foo mën a bokk beneen diine wala beneen tariix mu jox la wàccuwaay dimbali la ca la nga mënut reela bëtam yooyu fekk mu ngi sonn lool ak i mettit nga teg di ko teg ay tuuma ngir lan ngir ay pouvoir yi àdduna pouvoir doy na sëkk nga doon Sëñ Tuubaa Sëñ Mountakha bi mu doonagul Sëñ Tuubaa Sëñ Mountakha bi mu doonagul Sëñ Tuubaa di xalifa Sëñ Tuubaa ku mu mës a dajal jamono naw nga jikkoom naw nga ak taalibeem doy na sëkk Sëriñ Saaliwu yebal ko mu taxawu Sëñ Murtada mu ñëw mu ne ko ba léegi ma ni nii rek mu taxawu Sëñ Saaliwu taxaw Sëñ Baara taxaw Sëñ Moustapha taxaw Sëñ Sidi Mokhtar dara feesu bëtam nañ bàyyi Sëñ Mountakha moom yàlla rek ko ñor boo amee yitte nag ñëwul wax ko waaye tuuma yoo xam ne tegul fenn pouvoir ci àdduna doon Sëñ Tuubaa doon nit sëkk président de la république bee xaw ma élection kañ la bu 2 avril amoon ba mu génn ca pale bee bu ñëwee fii day fay ay gàtt ñe Sëñ Mountakha saa boo fa demee ay daayira nga fekk lu amat juróom fukki daayira wala juróom-ñaar fukki daayira lu ñu soxla ci moom mu gis leen ñu gis ko ñu jox ko seeni addi ñaanal ko mu yàgg fii te wér te ña koy indi lu ne lañuy daj ci addi jooja sonn ca lool man koo am ñëw jox ko sëriñ bi ñaanal ko mu yàgg fi te wér loolu pouvoir da ko mën a romb dañ bàyyi Sëñ Mountakha àdduna bi ñun ñi ci toll nañ ci nekk Sëñ Mountakha dara du yitteem lu dul nit ñi jariñu ci xam-xam jariñu ci diine loolu rek moo yitteem dañ bàyyi Sëñ Mountakha maa ngi jégalu bu baax damaa bokk ci borom pas-pas yolam yi rek te àdduna bi ku ko topp ak réseaux sociaux yi sëriñ war naa wax war naa def te li ko war mu ne ca li Sëñ Saaliw daan wax nit ñi dañuy dox dañ lay doxalee seen diggante ak seen borom ba nopp bëgg a dox sa diggante ak seen borom dañ lay doxalee seen diggante ak seen borom nga nekk ci la nga xam ne moo leen di jariñ tey ak ëllëg ba nopp ñu bëgg a dox sa diggante ak seen borom Sëñ Mountakha sonn na lool yàlla xam na ko Sëñ Mountakha sonn na lool te li muy wax su ko mënoon a wax ca biti da nga xam ne Sëñ Mountakha ñëpp la yéene ñu jariñoo kenn mënut a fees bëtam dara mënut a fees bëtam
jërëjëf ñu ngi sant bu baax di gërëm tey jéggu lu baax li may wax njabootam gi mën nañ koo seere jaamu yàlla rek ca lañ nekk ak liggéey doo leen gis ci dara lu nuru àdduna wala nuru puukare wala nuru ne sama baay mooy sëñ Touba waaye léegi ku bëggu doom bëgguwoo dara lu sëñ Touba nga di ko nga di ko tuutal ba naan sëñ bi kii la àndal sëñ bi kii lay ñaanal sëñ bi kii la tëjool yow ki jaaxle moo ñëw ba ci moom wax ko sëñ bi wax la li mu digal lim lay digal nga def nga gën def la ngay def ñu la sëñ mu taxaw waa léegi fu luñ bëgg ñun nañ doon ay taalibe nañ doon ay taalibe toog fi ñu war a toog déglu ndigal sëriñ bi moo ñu jariñ am murit moom murit rek lay doon sëñ Tuubaa nee na murit bokku ci ngay diingat sa sëriñ dara ko ihdaar waaw waroo wax ne sëriñ bi nii lay doxalee wala sëriñ bi lii mu def neexuma loolu du murit ku far man ngaa far fu la neex ay yoo xam ne ñoo xew yoo xam ne kenn xamul lu mu doon kenn xamul lu mu doon kenn mësu koo dégg lii mooy lan ngir alali adduna ju bon yi nga xam ne yow ki nga xam ne moom ngay xeexal nga sonn bu toogee fale la lay fàtte ki fi nekk jëriñu la dara ñi la tax di xeex ak xuloo ak a toj bu toogee ay bokkam lay tax ci wetam lan moo ko fi jaar teel a sëg taalibe te liggéey te jaamu yàlla nañ bàyyi sëriñ bi nañ bàyyi sëñ Muntaxa sëñ Tuubaa rek li mu waxoon ne dama nekkee ca Gabon sama borom daa wan li war a ñëw ma ñaan ci la ma bëgg ku gis sëñ Muntaxa xam ne lii moom rek mën a dajeeg moom coronavirus bi fi jaar ak nattu yi jaar ci réew mi sëñ Muntaxa rek moo ko mën a dékku waaye nañ ko bàyyi mu liggéey sëñ Tuubaa kuy ñaanlu nga ñaanlu waaye ñëw ci sëriñ bu wax mu génn nga dagg amul benn njariñ looraan posan dong la yàlla xam na ko daa am ku ñu jógee Gàmbi ne ma damaa bëgg a falu ne ma demee dem sëñ Muntaxa ma ne ko sëñ Muntaxa jëru ko boo ñëwee kër ma jaay ma ñaanal la yàlla xam na ne moo koy tibli dama barke sëñ Muntaxa mi nga jëmoon ba mu demee moom falu bërki démb la ma woo na ma damay dem Nigéria dañu faa dig ab or ma ñaanal ko ci barke sëñ Muntaxa mu dem jot ci waaye nañ bàyyi sëñ Muntaxa ngir yàlla jëm sëñ Tuubaa